salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV ñu ngi ci émission Tektal di leen wax ne àdduna wërngal këpp ziar nañ leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu ku gis xam ne ñoo ngi biir Thiès di nuyu képp ku yeewoo Thiès ndax nitu Thiès dañ koo xam ci gëm boppam am fulla ak fayda ak personnalité te tamit du foowee ay kàddoom kon ñu ngi ci Thiès dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla lu baax miin nañ ko fi ku baax miin nañ ko fi ku gis tableau bi xam ne maa ngi ci biir Léona Niang nag ku mënul lire arabe kër Serigne Saliou Kandji moom la ñuy invité Serigne Saliou Kandji la ñuy dem dugg ci nga xam ne que dafa miine Thiès ba mu dëgër ku dugg Thiès di warub Serigne moom lay set xaaral ñu dem xooli Serigne Saliou Kandji ak nan la mel biir Thiès ak lan la fiy dundee ak lan la fi yor bagage daal lañ bëgg a wane tey di ngeen seetaan émission bu neex topp leen ma. jërul ki mën naa muy defaat dara xaaral balaa ngay def ñu dem jërë ngeen jëf kon ñoo ngi nii di dem suñu yoon dugg nañ ci mbedd yi salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñ farlu Tektal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séntu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci di wax nag nuyoo woon nañ léegi nag mais nuyoowaat leen tamit du wàññi dara ndax nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi kon nuyoo moom du jël temps moo tax ñu nuyoon leen ci bitti nuyuwaat leen ci biir tey nag gis ngeen mbedd yi raar yi ngeen gis xam ne kon ñoo ngi biir Thiès ci ki miina Thiès teel Thiès boppam ba mu dëgër ba ku dugg Thiès di seetu sëriñ moom lay set kooko di kan sëriñ vrai bi nekk Thiès nag laax sëriñ original bi waxuma sëriñu fala yi nekk Thiès de sëriñu original bi mooy sëñ Saliou Kandji boo ne Thiès rek xel yi dem ci moom ci sëriñ bi ci Thiès te noonu mu miilee Thiès tamit Dakar noonu la fa jëlee wàllam ba mat sëkk mais Thiès la ëpp lu mu nekk mais wooteel rek fu mu ci nekk dina la wax mi ngi fii ndax léeg-léeg dina faral di nekk Dakar daal sëñ Saliou Kandji yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan namoon la trop. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi sil xufraani wal karami suma salaamaani addal xalqi kullihimi ala allazi saada fil arbaai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihimi asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar yaak ñi nga àndal ñëpp di leen wax dal leen jàmm ak si ngeen seen kër di nuyu mbooleem képp ku ñuy seetaan ak fu mu mën a nekk ci biir àdduna bi di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullah kooku mooy sëñ Saliou Kandji di leen wax ne nit nag bala ngaa xam mooy kan dëgg fekk ko fi mu nekk dëgg ndax lépp lu génn barabam day perte valeur am boo déggee may wax loolu nee naa leen man nag philosophie yu mag yi dimension yooyu laay waxee quoi maa ngi wax que ni gis nga xale bu jigéen ba ëpp personnalité biir këram wala koñam bu génnee ca mbedd ba di nga gis benn waaye bu tekkul dara daa ko ay miss defal fi sa numéro defal fi sa numéro pour di ko yeblu noonu mel tamit boo jëndoon saaku ceeb ci boutique bi génn ci boutique bi di ko jaayaat da la ciy fay ay 8000 ba pare dina laaj foo ko jëlee maanaam boo génnee sa place noonu nga mais bu la fekkee wala nekk na xam fi mu fekk mooy kan Sëñ Saliou kañ ñu fekk la Thiès nga yor kër goo xam ne que macha allah defe naa day firndeel ne sëriñ
metti na mais sëriñ booy def résultat tamit neex na parce que kër goo xam na que moom mi ngi xam nga da ngay daw cat xam nga bëggoo ñu wane yu bari nga ne leen dugg ci saal bii rek te yeneen saal nekk maam kër gi daal lu sëriñ jiwut gis na ne am nga ko ci lu baax kon sëriñ si nan bàyyi xel lenn maanaam def yoon ak doxal yoon lépp luy suñu borom bind ne war nga ko am di nga ko am te li bon nag mooy chaque 3 mois nga changé numéro yor 78 yoraatub Free yoraatub Orange yoraat di changé jub ku jub du bari lu muy changé numéro wax naa leen loolu ku jub du bari lu muy toxu ku jub du ragal ko woo mu jël la kon na ni jub te li fexe ba jub di nu may li jubadi di may ati daal moo gën a wóor sëñ Saliou Kandji kon kër gi moom macha allah lii moom xanaa ci diggante bu gàtt nga ko tabax wala bii mooy ñetteelu kër gi wala ñeenteel bi. waa jërëjëf sëñ Cheikh sànq bi may nuyoo. waaw dama fàtte nuyu sama turandoo. waaw sëñ Saliou Touré. di ko nuyu di ko ziar. di ñaan sunu borom guddal fanam. te wéral ko. mooy sa turandoo. mooy sama turandoo. tey da nga maa fekk fu ma bëgg. fu ma miin muy Cees. muy Cees. ndax sëñ Cheikh fii laa juddoo. fii laa màggee. fii laa yaroo. yàlla dogal na itam fii la ñu amee lépp loo xam ne am nañ ko. macha allah. fii ndigal moo ñu fi indi. macha allah ndigal. waaw ndax nekkul ni lii rek lañ fi am. waaye fii laa dëkk. te ndigal moo ma fi indi ndax sama turandoo moo jox ndigal naa fi ñëw. moo tax ma ñëw toog fi waaye ñu ngi sant suñu borom. ndax wax naa la ko émission bi ñu njëkk a def. bokk ma ci ñi nga xam ni dañoo dem ba seen yoonu àdduna lëndëm. ñu daw sol seen dara. wut seen pantre ni sëriñ lañ. ni sëriñ lañ. ñaan ak jàngale alxuraan képp ku ñu xam. ci loolu lañ xam mosuñoo nekk ci leneen. macha allah. te it bu fekkee ci wàllu garab. ñu ngi ciy sonn lool di dugg fu ne ci àll bi. su fekkente ni ci wàllum asraar. jàng nañ ko bu baax. ba am ci doyo bu xóot boo xam ni. nee nañ sëriñ du fa àgg waaye bari na sëriñ ñu fa àggul. moo tax tamit lépp loo xam ni am nañ ko. ci wàllu teraanga ñu ngi koy sante sunu borom. macha allah waaye jàpp nañ itam bu ñu sefeeroon xaw a soxor. mën nañ ci am lu ko ëpp ndax yàlla dogal na. àdduna ñoo ñuy seetaan. liggéey bu nekk dafa am lu mu laaj. ndax dama koy faral di wax boo dee rey picc. mën nga ko tirer lasper. lasper. soo doon rey ñay boo ko tirer lasper du daanu. looy diir lu nekk ak bal ba koy jam. waaye nag sëriñ yi ëpp yërmande ci ñi ñuy jëflanteel mën naa ni ci la ñu bokk. macha allah ñu ngi koy sant yàlla bu baax. te it di la dalal jàmm di ñaan nag nga am fi barab yoo tamit nag. waaw ñu wutal la ko fi incha allah. kon ñu wutal ma barab Thiès. parce que Thiès ni mu doonee dëkku cosaan dëkku ñu ràññeeku ci réew mi ci diine ci beneen fànn cosaanoo fi ñu bëgg bàyyi ba ay 2021 ñu bëgg leen a yablu. loolu tamit di nga ko lijjanti ay naan nitu Thiès ak yooyu loolu tamit war nga ko lijjanti. waaw macha allah nitu Kees. waaw yàgg naa nekk garmi. yàgg naa nekk sang. yàgg naa nekk roywaay. ndax tey bu ñu fàtte ne maam El Hadj Malick liggéey bi muy rëy liggéey li mu rëy Kees la ko liggéeyee. tey jii nii boo demee fële maam Muniru njegeen na nga fa. sama turandoo sëñ Saliou Touré mu ngi fi. ñoom ñëpp département Kees lañ bokk. tey daanaka boo doon dem seen barab yi doo daw lu mat ñaar fukki minute nga àgg fa waaw. lépp lu ñu daan jënd si jamono ba ñuy nekk foofa daanaka biir Kees lañ ko daan jënd. Kees yàgg naa produire ay jàmbaar. daanaka sax kilifa yu baree bari ci jamono bi ñu toll boo demoon tey di waxtaan ak ñoom dañ naan la man Kees fa laa defee lycée wala fa laa jànge lii bu njëkk ñu baree bari bu ñu daan nëbbu seen doom yi Kees lañ daan indi denc leen fi. waaw dëgg la nag dem na ba am ay soppaxndiku yoo xam ni. waaw ñu naan ñitu Thiès. waaw ay wax bu dëgërul daal. xeet boobu ñu yeb leen ci loolu. waaw xam nga. loolu moom lijjanti ko. li ko indi mooy waxal Thiès gépp waaw. waaw xam nga yàlla dafa dogal Idrissa. dafa nekk Idrissa Seck.
dafa nekk nit ku waa dëkk bi bëgg. macha allah. lool ma xam ci dara man am naa sama xarit boo xam ni. keroog am na fu ñu ànd ñu invité ñu añ daanaka añut. ndeysaan Idriss Seck. sama benn xarit. ndax ni ñu ko doon critiquer. oh là là. nit ñi dañ ko bëggoon amoon fu ñu ko séntu woon. mu njëkki-jikki nag xaw leen a njuuj dem ci beneen côté. waaye politique moo tëddee noonu xëy na loolu la mu ci jublu. moom moo xam. ak waaw moom moo ko xam waaye teewul nitu kees nekk jàmbaar. nekk royukaay te dañuy fier nekk nitu kees. ndaxte bañ naa ba lépp lu ma am. tiyaas laa ciy def. waaw. lépp oto yi kër yëpp tiyaas la. waaw man lépp lu ma am. tiyaas laa ciy def. parce que nekk gi ma nekk keesuwaa dama cee fier parce que dama xam keesuwaa nitu valeur la. tey jii nii soo demoon Dakar mën naa ne mooy capital ba lu bëree bëri fa la daje waaye ña fa nekk ñëpp daanaka boo xool kenn dëkk fa. ñu ngi dëkk ci yeneen régions yi dañoo ñëw rek Dakar ngir liggéey si. mën nañ dem nag ba yàlla may leen ñu mën fa am dara. loo xam ni seen yëfu bopp lay nekk. waaw tey mënoo tudd benn dëkk ci Sénégal bu doon tudd dëkk yi jiitu Sénégal Thiès day dugg. tey boo nee Dakar Thiès boo nee Touba Thiès. kenn mënut a dem bàyyi ko dëkk la boo xam ni am na valeur am na dëkk bu mat a bàyyi xel la. am na ñu fi cosaan waaw waaw kon nag loolu dañ ciy jàngate ni. ñun waa Thiès tamit dañ ciy jàngate ni. comme am na benn bàkk boo xam ni. léegi xaw nañ ñu ko waxal. léegi loolu dañuy war a yokk motivation. mooy li naan bul bañ ku la sédd ci gaalu xaj. waaw mais bu mu la fekk nga ciy lekk. waaw bu la kenn bul bañ tuuma mais tuuma bi bu mu am. waaw kay. macha allah bu la kenn kuy dund ku ne dinañ la yàkkal ci gaalu xaj. mooy dinañ la fa sédd. waaye buñ la fekk nga tiim ko. jax na loolu lu am solo la fan yii sax taal naa sama oto. am ku ma dégg mu génne ci way bu mel noonu daa mel ni. waaw mu ne dinañ ma yàkkal ci gaalu xaj waaye. ngaa ko belende la ngaa ko belende waaw macha allah. ngaa ko belende xarit sëñ Fall kon di leen wax ne sëñ Saliou Kandji loolu ubbi la woon gis nga boo toogee nit ñi kaf def Thiès doom bàjjan rafetalal rek fexeel ba yow ñii tax ñu naw Thiès sa nga bokk waa Thiès bokk ci ñii tax ñu jéppi Thiès te naan nitu Thiès nga bañ caa bokk lii bu amee rek jàmm am du man dong bokk mu caa ko gën fexeel ba daal doxee noo xam ne que sa kilifa bu ñëwaatoon doo defar sa toogaay. bindal mer foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir ki ne invité nag ku neex la ku xorom la koy émission bi day tàng nag bindal Serigne Saliou Kandji numéro bi am na WhatsApp numéro yi am na WhatsApp. mais yow mi nekk ci réew mi wooteel appel normal bu jafee tamit bitim réew nga woote appel normal sinon tamit whatsapp bi vocal yi bañ a gudd ba mu ëpp nga mën koo tegal sa àdduna yépp whatsapp bi tamit waa bitim réew ñu ku mënul jote ci kii bi nga soog a utiliser whatsapp bi daal mais li nga dund ci at daal xajul ci audio moom day metti waaw te ñuy wax ak moom bari Serigne Saliou Kandji 77 478 13 81 77 478 13 81 77 478 nag 4 la ak 7 ak 8 pour ku déggul daaj 13 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yépp mën na ko bind 81 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yépp mën na ko bind ndax 8 ak 1 la beneen bi 77 767 62 90 numéro bi nag ku déggul daaj mën na la sonal 77 777 767 da nga def ñaari 7 ñetti 7 ak 6 ak 7 muy 767 62 6 ak 2 90 9 ak 0 pour ku déggul daaj 77 767 62 90 même boo jëlul sëñ Saliou Kandji di nga jot ndawam boo xam ne que benn lan ci liggéey bi sëñ Saliou Kandji nga fekk ko ci Thiès quartier Léona. Léona ci fan. Léona Niang. Léona Niang. bu ñëwee ba ci arrêt tata bi rek bu wootee arrêt tata bi rek nga woote ñu jël si la. nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. sëñ Saliou Kandji gis nañ ne dëkk bi nekk nii léegi maanaam am na yoo xam ne que gars yi duñ ci dugg bu baax mais problème la. muy wàllum kaso. am na ñooñu dañuy tooñ dugg fa. am ñooñu ñu tooñ leen dugal leen fa. am na ñooñu mën na ni ñaxtu far ñu dugal leen fa fàtte leen. loolu yëpp di am ku bëgg a mucc ci kaso. te tooñoo ak kun tooñ dugal ko fa mu bëgg a mucc. ak koo xam ne que tamit ay mbiram daal pour mu leer yombul ci àddina daal. ku bëgg a mucc ci kaso daal ak kaaraange kii ñekk ci jàmmam bëgg a mucc. waaw macha allah sëñ Cheikh dafa am da nga wax lu am solo. xam nga jamono bi ñu toll. képp ko aarul sa bopp. dugg kaso. dina la yomb. dina la yomb waaw ndaxte wax naa ko suñ benn émission.
coupe du monde bañante ak yàqalante su amoon. Sénégal dañu dem final. dañu dem final. waaw. te du ko jël. bu ko jëlutee dina dem tiro bi. dina dem tiro bi. waaw coupe du monde yàqalante ak bañante. waaw bu amoon Sénégal dina dem final. ba tax na képp koo xam ni. yaa ngi dox te amoo kaaraange. waaw yaa ngi ci erreur bu mag. Afrique lan nekk rek waaw. gis nga sëñ Cheikh. am na koo xam ni tey boo ko merloo woon am na lu muy liggéey def ko ci jinax. am fu mu ko def léegi ñu dugal la kaso. léegi kooku dugg kaso sax laay wax. kooku dugg kaso. waaw bay nañu dugg kaso ñoo xam ne mystique moo leen fa dugal. wallaahi asim. te xamuñu lu leen xabtal. xamuñu lu leen xabtal bari nañu dugg kaso ñoo xam ni mystique moo leen fa dugal dañ leen a liggéey. bay na ko dugg kaso koo xam ni cat moo ko fa dugal. cat. waaw ñàkk kaaraange. waaye am na kaaraange spécial boo xam ni làmmiñ taxu koo jóg dindi liggéey taxu koo jóg lan moo ko tax a jóg mooy soo ko xasee def sa àdduna kenn ci àdduna mun la dugal kaso. te loola dafa bari. te dafa bari. tey. su dul woon émission te xam nga booy def émission ñu jub dañ lay seetaan ñu jubati dañ lay seetaan. ñu jubati dañ lay seetaan. waaye bu dul woon loola. dinaa maye lu yomb loo xam ni. buñ ko liggéeyee ba noppi xobu xoos lañ koy booleel. xobu xoos. boo ko xasee sangoo benn yoon nga koy sangoo sa àdduna yàlla teggil na la kaso doo dugg kaso mukk ci àdduna. même du la ramasse. kaso doo dugg kaso. xam nga tey bu ñu la ramassé kaso lañ lay yóbbu. waaye doo dugg kaso. boo ko xasoon a sangoo benn yoon ak xobu xoos yàlla teggil na la dugg kaso. waaw waaye tey boo ko defoon nit mën na koo def di sàcc yëfi jàmbur. waaw di wala muy violer ay xale. tey bu ko defee duñ ko mën a tëj. bu boobaa nag. lu baax nga ci jublu woon. waaye day mujj nekk catastrophe ci peuple Sénégal. waaye képp koo xam ni nag tey bëgg nga ko ñu saytu say mbir. ba say mbir doy ñu. incha allahu rabbi ñu defal la ko kaso moom kenn mënu la faa dugal ci àdduna. beneen bi itam. bu ñu la dugalee kaso. ci kattanu suñu borom. ñu xool ba xam ni. dañ laa néewal doole dugal la fa. ndax tamit bu fekkee yaa tooñ. day baax nag léeg-léeg ñu yar la. ñu yar la waaw ndax xam nga sëñ Cheikh nag. nga def njombelu ni léng nag. tojaange gu ni léng sàcc yëfi jàmbur wala nga triandé ko ba ñu tëj la nag nga ñëw bëgg sëñ bi génne la nag day xaw doy waar. day yomb la day baax léeg-léeg ñu yar la. gis nga sanction dafa baax ci lépp. tey soo demee ci wàllu fo sax football boo defee geste indisciplinaire dañ lay jox carton jaune. mooy li nga def du yar bokkul ci famille bu ko defaat. bu ko defaat avertissement la boo ko dollee ñu jox la këyitu xonq wa. lan lañ ci jublu yar la pour beneen yoon doo ko def. bu nekkee nag nga nekk ci peuple bi nag ñu soxla ku jub. nekk royuwaay nekk ku teg ci yoon ngay ruube rek. di def njombe rek day baax léeg-léeg ñu jàpp la dugal la ci ruq nag. waaw nga yem waaw nga yaru tuuti baax na. baax na ci daal macha allah. mais léegi ku fa xas nekk nag bëgg a génn nu mu demee. waaw ku fa nekk bëgg a génn kooku tamit am na yoon xam nga kaso. dafa am yoon boo xam ni li ko tax a jóg. mooy kii du dugg kaso. kooka mënta génne nit kaso. yoon boobu mënta génne nit kaso. beneen yoon mais am na yoon boo xam ni ku dugg kaso ba pare. nga génne ko kaso rek moo ko tax a jóg. waaw kooka tey am na sëriñ si tey sëriñ su bare bari boo leen defalee interview. dañ lay wax ni la. la ma xana jaxadin ak juróom-ñaari doomam yooyu muy laxtaxtiil maxtaxtiil jaxtaxtiil xaxtaxtiil naxtaxtiil loolu dafa feebar. waaw niveau boobu bu ma déggee léeg-léeg sëriñ si da ngay dégg sëriñ bu mag muy wax ma la ma xana jaxadin malgré que mën na génne nit kaso mais man dama bëggoon suñu étape ci wàllu génne kaso romb foofu. mu gën a sensible mënoon nañ dem am na yeneen façon jala ni kalti katal kama jatu kib kap takit kap takun waaw loolu ay jat la waaw génne non du ay jat mais ay tur yuñ tënk la loolu génne nit kaso rek moo ko gën a moo ko tax a jóg moo ko tax a jóg te dimbali nañ ci ay nit ñu bari wax dëgg neex yàlla masha Allah waaw yow booy génne nit kaso da ngay am yéreem wala da ngay seen ñenn ñu naan yéreem wala xam nga boo gisee tey ku ñu tëj kaso ku bari ñu bari nga gis kiy liggéeyee ci yéreem du am résultat waaw lu tax ndax man gis naa ci sëriñ yu bari yoo xam ni dañu engagé génn nit kaso bu ñu ñëwee dañu wax ni bu ma leen waxee ci ban façon la ñu dañ ñu sëñ diw lii la ñu laaj yéreem la ñu laaj kii la ñu laaj loolu mën nañ ko liggéey ci turu yàlla mën nañ ko liggéey ci rawxaan
mën nañ ko liggéey ci aaye boobu muy inna lasi farada alayka alqur'ana la radduka ila mahadin yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee màkk di dem madinatul munawwara daa dem ba génn màkk wëlbatiku jàkkaarloog màkk triste trop triste yaramam daw mu ni dëkk bi nga xam ne fi laa juddoo fi laa màggee muy sama dëkku maam tey samay mbokk di ma néewal doole bëgg ma fee génne ndax mission bi ma sunu borom jox ngir ma doxal ko suñ borom ni ko inna la si farada yàlla mi la terale jox la alxuraan dina la delloo si waat màkk am na ñu koy liggéeyee ci wàllum génne kaso boole kooku yére ak turu rawaan waaye loola wooj la wooj xam nga wooj mooy lan mooy dafa am ku dem nga bëgg mu ñëw dafa nekk sagoom moo ko fa bàyyi boobu dina metti waaw waaw sagoom moo ko fa bàyyi moo fa bàyyi boppam nga bëgg mu ñëw waaye ka nga xam ne fa mu nekk dañ ko fa téye nga wooj ko boo ko woojee nu muy def ba ñëw day jafe de day jafe moo tax problème bi di am xam nga génn kaso kon foo jaar kon yow waaw ki nekk kaso bu doo soxla yéreem surtout bu dee ku nekk bitim réew déedéet jarul yéreem jarul yéreem déedéet ki nekk kaso jarul yére jarul loolu lépp mën nga ko génne kaso doo ko jox dara waaw am na lim booy am ci bekk suukar da koy génn ci bekk suukar waaw bu boobaa yaa ngi dem ci xasbunallahu wa ni'mal wakil foofu nga koy liggéeyee gis nga xasbunallahu wa ni'mal wakil wala bu la neexee nga ni xasbiyallahu wa ni'mal wakil su la nit amee lay bor nga di ko woo mu di la coupé boo la kale dugal la liste noire nga bëgg mu jël la fay la sa xaalis jëlal boobu bon côté boobu naa ci ñëw bor waaw bu la neexee nit ki dafa nekk bitim réew ñu tëj ko kaso jërul ngay sonal ay mbokkam di sonal ko ñu naan la mënumaa dem fa mu nekk mën nga ko génne kaso ci xasbunallahu wa ni'mal wakil bu waa bekk suukar ngay jël nombre bi nga ci soxla soo ko jëlee mooy nekk sa kurus bekk boo jël nga def ci nombre xasbunallahu wa ni'mal wakil boo ko liggéeyee ba noppi nga jël suukar boobu nga saraxe ko ci kattanu suñ borom léegi kooku fekk si ay mbokkam léegi ñu bàyyi ko am na yoon yu bari nag am na yoon yu bari am na tamit koo xam ni dañ koo indil problème yóbbu nañ ko justice bëgg nañoo yàq ay këyitam waaw wala bëgg nañ koo tëj kooku mën ngaa fexe ba duñ ko tëj billaahi barki sëñ Tuubaa démb rek jot naa message bu ma xamal ni léegi dañ ko waroon a tëj 6 mois mais léegi dañ ko mujj a bàyyi def ko xaw ma séeréer la xaw ma lu mu doon waaw démb billaahi asim te du ñàkk moom ay seetaan xam naa dina commentaire dina ma woo bu gis seetaan émission bi waaw mu ngi nekk Espagne Fall maa ngi lay siyaare bu baax wax nga tur bi waaw Fall rek laa wax Fall jërëjëf sëñ Saliou Kandji kon dégg ngeen li mu wax ci wàllum kaso ak xeet boobu yëpp noonu te tamit ñu bëgg la indil problème bëgg la néewal doole waaw léegi tamit da nga ci boole tamit chaque famille yi nga xam ne famille yi nga xam ne chaque mardi mercredi ñu ngi jaabante tribunal parfois seen waajur daf fiy bàyyi alal problème mu mirage bi parce que am na ñoo xam ne que léeg-léeg dañuy ñëw ci kër ga tabax fay affaire buñ tabaxee ci kër ga ay affaire mirage ñëw ñu ne waa lii def naa fi lii 30 millions la nangam kër gi 60 lay jar kon mën na maa ko jënd xeet googu daal ay tribunal yooyu ñuy am problème yooyu famille yi dañuy jafe-jafe am na ci ñoo xam ne tamit seen mbir ci mystique lañ koy teg te dëkk bi nekk ay pexe daf fi am doole booy defi toj-toj soxla imam bu la ci jàppale mën na nekk booy defi toj-toj soxla am magistrat loo soxla rek mën nga am ku mel noonu ku jubul léegi nag looloo tax ñuy jël ñu naan sëriñ si baaxuñu imam yi nangam magistrat yi nangam juge yi nangam avocat yi nangam looloo tax ñu jubadi ñooñu ngay wax léegi ku bëgg mucc ci ñi nga xam ne que dañuy gettaru duñ dem ci nen tamit ci wàllu boobu. waaw macha allah laaj nga laaj bu am solo. sama téléphone. am na ci message yu bari yu gudd. boo coupé dinaa la jox nga déglu. bu émission bi jeexee. waaw. miraas nañ kër gi. waaw. ba mu am at. mu deseel leen 2 millions moom mi dëkk ci kër gi. ñoom ñu nga seen kër. te kër googu seen bàyyi ko fi bàyyi. kee kër ga mu nekk léegi. nee nañ ko nañ ko yóbbu ci yoon ñu miraasaat ko ndaxte xaalis bi mu leen fay daa tuuti. léegi seen soxna papa soos ak njaboot googu suñu leen génnee ci kër gi ñoom fan la ñuy dëkk. fan la ñuy dëkk. Cheikh yërmande dafa baax ci nit. baax gis nga benn huissier mus na maa woo. benn terrain bu fi sama papa bàyyi woon am ñu ni ñoo ko moom sama turu papa moo ci nekk damaa dem ba ci huissier bi ma ne ko dindi sama turu papa. te jamono bi may def loolu maa ngi daar boobu amoo benn terrain. tey am naa ay terrain. macha allah. gis nga nit. da ngay gëm sa bopp. suñu
du alal. billahi sama mooy alal. moo gën a wóor. sama mooy alal. gis nga da ngay gëm sa bopp sa bàyyi nam def am jom ba liggéey jaaral ci yoon woowu nga am jom nga liggéey bu la yàlla jàppalee di nga am. billahi yaa ngi dégg. waaye kër goo xam ne la nga ci def matul 5 millions nga yokk valeur bi ni def nga ci 30 millions pour lan. pour lan. ah yooyu fi bëri de. wala tamit mu leer la ne yow am nga foo dëkk. kii sa soxna sa bàyyi la am na njaboot bàyyi na ko ci kër gi nga bokkoo génn kër gi waaye day fekk boobu gisante wut ak man rek. man de bu ma gisee ma seet ba leer ma ni. lii la demee kii moom dañ ko bëgg a néewal doole génne ko kër gi. waaw te waruñu ko fee génne. billaahi yàlla suñu borom seet nañ kenn du ko génne mukk. day toog ba doyal. boobu moom day dem ba faatu bàyyi jabaram ñu ne fa. ah loolu kay buñ man kay ñi ma xam-xam nañ. léegi ñi ko bëgg a génne nag bu nar a dëgër bopp nga faagaagal leen nag. laa ilaa man dama la rawaan laa lay booleel toog jàmm sama njàmb. rawaan yaay ne ca kër ga di togg ceeb di añ dina ataaya kenn du la dérange duñ fa ñëw sax. parce que rasulullah sëñ man Saliou xam nga sëñ Cheikh. moo tax kuy xam-xam am xam-xam yàlla na fekk mu bañ a jubadi. sëñ Cheikh gis nga bu ma kii ma jàkkaar loolu kër. muy fondement bu ma jëloon loolu ba def ko ci këram gi. jeex na day war naa sëñ bi jël sama kër gi rek. waaye du mënu ci dara. munu ci dara. déedéet da koy perte. da koy perte. waaw mënut a am maqaw du fi ñëw sax moom kay ci àll ba lay dem fu ma néewul rek lay jaar. moo tax côté boobu xam na ma jaaxal ci sëriñ si lan moo tax parfois sëriñ si yu baax yi nit ñi duñ leen ci wóolu ne da nga seen koy dal ci kaw sëriñ naan xamul dara mais bu desee ci fitna nag wóoluwu ko ci fitna bu ko sëñ bi joxoon mën naan sax mën naa ragal jàpp nga ne mën na laa yàq te mënu laa defaral. waa xam nga sëñ Cheikh. macha allah ñun dañuy sant suñu borom. xam nga soo nekkee sëñ Moustapha Sy. dama ko dégg fan yee mu wax lu am solo. dani mbott yi tëb nawet yëpp. mbott yi tëb nawet yëpp soo bëggee def mbott mu tëb nga tàcc. bu yàggee di nga sonn te doo leen matal. loolu mooy ñi lay sànni xiir ñëpp boo leen bëggee tontu da ngay sonn. xam nga nit boo demee ba yàlla dimbali la ñi ñu tuddee ay kilifa ci réew mi muy ay ministre muy ay docteur muy ay magistrat muy ay commerçant ñooñu ñëpp di ñëw di lay yaakaar ci nga ñaanal leen yàlla. ñoo xam ne ñoo la ëpp daraja ci wàllum tur ñoo la ëpp alal ñoom ñooy ñëw soxla la ngir nga ñaanal leen yàlla ñooña xam li nga séq ak ñoom ci teraanga. benn waaye boo xam ne bala moo naan ataaya day ñaan yaayam wala bàjjanam. wala benn alimentaire boo xam ne dañ ko dimbale ba jël ko ca télé ba muy liggéeyee ñooñu bu ñu la dee critiquer. te seen patron yee leen yilif doy loola di la liggéeyloo. di seq ak yow mbiru baatin loo xam ne doo leen ko dina leen ump ba illal abat dina leen ump ba ëllëg yomal xiyam. duñ mës a xam li ngeen seq ci ay relation ñooñu duñ la tardeel. duñ la tardeel. ndax da ngay xam ni ñaar moo am ñàkk xam moo leen dugal ca lañ nekk wala soxor. wala am jot. waaw wala am jot. am jot. waaw waaye ñaan. képp ku koy xeeb yaa ngi ci erreur. yaa ngi ci erreur. mën naa dimbali nit lool te am na solo dëgg la nag. sëñ Cheikh. waaw yàlla rek moo am kàttanu lu mu def mu sotti. waaw léeg-léeg mën ngaa laaj yàlla dara mu yeex la koo jox du ma ni mu lànk de mu yeex la koo jox. mu yeex la koo jox. yàlla rek moo am kàttanu lu mu bëgg a def mën koo def ci sensé. yeneen yàlla Muusa moog Haaruna bi ñu ñaanee yàlla. ni ko na alak firawna suñ borom da leen wax ni xad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila lazina la ya'lamuna mu ni leen seen ñaan gi nungu naa ko saa bu ñu xëyee toog di xaar yàlla alak firawna yàlla toog 40 ans soog ko def ab yonenti moo ñaan yàlla ba yàlla signé contrat bi ni ko d'accord naa saa bu xëyee di xaar yàlla ni ko defal ndànk il faut nga am patience yonenti bee ñaan yàlla am patience 40 ans soo ko def ñaan gi asantuma la ak benn waaye bi mel ni man. wax dëgg yàlla. moo tax nit ñi nañu am teey. dal bañ a yàkkamti. dafa am loo xam ne tamit day yàq ñaan. waaw mooy nga liggéeyaloon nit ki dina liggéey bi àggagoo sax nga sumbaat beneen liggéey. waaw te xamoo yow bay na ko ñaan lu ci sayam sëriñ ba ko ñaanal jox ko dëddale parce que xamul lam yor. waaw daa doon di bagage maamam rek. wala mu dajeeg benn xaritam bu mel ni Cheikh Talif rek mu jox ko ay kayit ni ko sama maama ko fi bàyyi. waaw ku ñëw mu la ci jox la man bu ma wax sax sëñ Cheikh man moom jéem ma ci dugg mënuma may wax Cheikh rek fësal ko man daal laa bëgg. parce que loolu nga wax sànq dafay am fit day dugal ci da nga seen sëriñ soo xam ne que parfois dañuy mel ni ay comédien di leen wax tamit ñenn ñooñu di def yenn buzz yu ëpp yi il faut ngeen comprendre man mosuma ci invité kenn ñi fitnaal nit ñi.
am na ci ñoo xam ne que tamit dinañ ñëw wax bu doy waar jël seen dàkkantal mel nu ne mais xam naa ne wax jee làmmiñ wér rek mais mënuñu faj soxla ñi jàmbata ëpp ñooñu tamit dama leen invité dindi émission ba gisatoo leen ko ak man lii mooy suñu yéene mais beneen bi may contribuer di wax yéen waa bitim réew ngeen bàyyi xel lenn gisi terrain rek jël sa xaalis rek dugal ko ciy terrain gars yi dañoo jubati léeg-léeg di nga gis terrain boo xam ne que ñeenti nit dinañ ñëw kenn ku ne yorum original fu jëm nee naa leen triant bi dafa àgg ba ca fan la war a fa kii di war a leere bu day triant daf fay am problème day am te am na ñoo xam ne coowal suuf nag jaral na leen lu ne dinañ wut getaru fexe ba doo ko tal wala tamit ñu fexe ba rendez-vous bu ñu jàpp faussé ko wala tamit ñu fexe ba wuti ca wàllum yoon ku la supérieur kan la yor dafa am ñoo xam moo tax booy dugg ci terrain teel da ngay dégg ko naan sama alal maa ko investir ci suuf dëkk gars yi dana am fit de da ngay yor lu moom lu leer nañ nga ñëw ñu ne la kuy tabax fii indi lay problème ku lépp fit rek mooy loolu fitna yi dafa bëri léegi nag ñëw nag ci bi nga waxoon mooy wàllum bor am na ñoo xam bor yi ñu leen yoreel moom ku leen ko fay ñu tekki moom leer na ma mais yaakaaruñ ko dañuy woote ñu di leen filtrer di leen indi problème yu mel noonu kon yow fi nekk nii koo xam ne que ki ko yoreel bor woo ko mu jël rek am na loo mën a def nga xam mën na ñëw toog nga woo ko mu wuy waaw macha allah sëñ Cheikh am na solo wàllum bor. waaw dafa nekk loo xam ni ku ne war na ko moytu. waaw xam nga nit wóolu la jël alalam lebal la ko. nga toll ci war koo fay di ko dawloo moo xam oto la lebal moo xam kër moo xam lu mën di nekk. loolu dafa métti. dafa métti. tas yaakaar la te nit da ngay gore. li benn mag doon wax wéet gore wéetali ko gore dafa am solo. waaye képp koo xam ne yàlla nattoo na la ñu amee la bor bañ laa fay. waaw ci kattanu suñu borom nee naa la bay na ay yoon nag. waaw waaye xasbunallahu wa ni'mal wakiil. wala xasbiyallahu wa ni'mal wakiil rek mën nañ la cee liggéeyal ba mu fay la ci lu gaaw a gaaw. ba mu fay la bu dee am mbooloo ko yoreel wala état yoreel ko nag. su fekkente ne da nga ko doon woo mu di la fay. mu di la bañ a wuyu. wala mu dugalal liste noire bu soobee yàlla bu ñu defee li ñuy def léegi nga dégg mu fekkente ne état la. ñoo la ameel bu boobaa kooku tamit yoonu boppam la mu gën a gaaw. moo gën a gaaw waaw kooku am na beneen yoon buñ koy liggéeyee boo xam ni ci kattanu suñu borom léegi mu wàññi sa xaalis ba mat mu jox la incha allah. incha allah. kon dégg ngeen ko képp ku ñu yoreel bor bu dee ki la yoreel nag moom sànq na xaalis bi ba yoratul. bu fekkente ni ki la yoreel. waaw sànq na xaalis bi ba yoratul. waaw bu boobaa dina jafee lijjanti waaye nag dina la nungoo jël te ne dina nungoo wax ak yow. ba noppi tamit dafa am lu doy waar. am na ñoo xam ni boo leen luyee sa place wala ñu ameel la bor am na loo xam ne bu ñu ko defee sul ko ci kër doo fa dem di fayeeku. doo fa dem di fayeeku da ngay raar rek. da ngay raar rek. wala nga jël bopp bi metti rek. waaw loolu bay na ay yoon. am na nga liggéey ci secret maaneexoo. tudd yàlla woowu di maaneexoo nga xam ne mooy tijji li mooy tekki aji tere ji. da nga naan suba dinaa dem kër ga boo xëyee maaneexoo non non doo fi ñëw de doo fa jaar. man de wax dëgg yàlla bu ma demee ba nar a luyee kër jàmbur bañ a fay teg ko ci pexe. wax dëgg yàlla mi mayee xam-xam boobu noonu nga ñaan ko nag nga am sa këru bopp nag bañ a luye bay bañ a fay nit ñi dundul mi mel la léegi chaque jour nit woo la ni la dama amee ay bari la waaye dañ maa bëgg a génne ma bëgg nga dimbali muñ bañ maa génne dama naa la loolu mënu ma koo liggéey ndax dafa am loo xam ni àq la te it nit ku nekk da ko war a daw ci sonn ba moom yëfam xëy na salaire boobu mu ci am par weer ci lay joxe dundu njabootam. nga ameel ko ay weer yoo ko fayal ba noppi bëgg nag nekk fa. bañ a génn am loolu dafa xaw a doy waar. dafa xaw a doy waar waaw moo tax man am na ci liggéey yoo xam ne moom ba ma ko santee moom dama naan la damay jox ngànt. jërëjëf sëñ Saliou mooy. nit ñi nañ bàyyi xel. ñu bàyyi xel lan. bari na ko bëgg as ndaw. waaw kam koy seet lool. ni ko diggante bi baaxul te ni mu ko seetee mu baaxul. ca seet ba sëriñ bari na sëriñ yoo xam ne tey ñu ngi ñaan. kenn xamut ay peinturekat lañ kenn xamul ay maçon lañ. tur bu baax sax mënuñu ko bind. bon ay peinturekat. fan yii maa ngi seetaan am ku ni day génne sarawaat. Fat Jaxate mu dem binde ko xëy Fat Jaxate di xaal lonk. sax ko daam daa jum de. am na xam-xam nag waaye daa jum ci ni mu ko bindee. doo jum waaw xaaloon ko la nekkul xëy da nga ko wàcce ba ko yëkkatiwaat doy na waar de kon daal moom di leen wax ne daal moo tax mooy Tektal moom lu leer lan bëgg mu am fi bu baax a baax ci kum ci man di doon te man li may wax moom sëriñ buy laalale asamaan bi ak suuf si soxaluma man li ma ëppal solo ku am jàngoro mu wér ku am soxla mu faju léegi nag ay miracle ak ay yu rëy ak ay lasraar def na nii nangam yooyu yëpp sama yoon nekku ci man daal basiwuma ci wax ji kese wax ju neex ak yooyu non résultat am soxla mu faju am jàngoro mu wér sëñ Saliou Ka ñu ñëw ci beneen mbir boo xam ne sëriñ su bari dañ koy daw yow nga ne danga ci ay trop masala muy tulu fetal te tamit tulu fetal am na ci ñoo xam ne que moom ay kii lañ ciy teg
ay àddina ku yor chinois na dindi batterie bi xam nga am na ñoo xam ne que alal bu bari lañ ciy def ci wàllum tul mais parfois xar mun essayer rek dañuy dundee yàpp rek façon yooyu léegi nag yow nga ne waxuma la tullu paaka ak jaaseeg yooyu mais tullu fetal sax yor nga ko bu wër. waa jërëjëf sëñ Cheikh. waaw xam nga wàllu tullu fital. waaw dafa nekk loo xam dafa doy waar. ndaxte wàllu tullu fital. léeg-léeg dañ koy liggéey di ko essayer ci borom ñeenti tànk. ci borom ñeenti tànk. waaw te tullu fital. waruñu ko essayer ci loolu. yaa ngi dégg. ci lañ ko war a essayer. dañ ko war a essayer parce que mënut a jàpp loolu am na ñoo xam dañ koy takk ci garab. garab jamaa daat la. amul deret. buñ ko ci essayer buñ ko tiree day tàkk. day tàkk. waaw am na ñoo xam dañ koy takk ci mala. am na gàllaaj yoo xam ne tullu fital la. bëggul essayer. waaye boo ko takkee. tey jii nii yow ak juróom-ñaari nit ñoo àndal bu ñu leen fitalee du tàkk. waaw am na tullu fital yoo xam ni. nanguwul essayer. waaw waaye lu wér la loo xam ni. wallaahi asim boo ko takkee yow ak juróom-ñaari nit ñoo àndal bu ñu leen fitalee du tàkk bu ñu leen jëmee paaka du dugg. tullu fital am na. képp koo xam ni bëgg na ko bu ñëwee ñu defal ko ci lu wóor. waaye nag man sama ñàkk jot gi ma ñàkk jot bu ma ci kenn yokkal gën a ñàkk jot dañ dem fii ñu essayer am ma. def boobu waaye képp koo xam ni bëgg na gàllaaj wallaahi asim képp koo xam ni jox naa ko gàllaaj yu fital mu dem ñu laal ko paaka mu xuri ko wala ñu tiire ko fital mu tàkk na ñëw lépp lu ma joxoon ci alal pour am ko ñu teg ci lu ko ëpp delloo ko. non fetal moom bu jàppee ba pare mënul ñëwaat moom. waaw kay waaw du mën a ñëwaat di jël si alalam du ko tax ñaan yàlla bañ a jàpp kay. waaw moom maanaam gàllaaj fital képp ku ko bëgg. bu ñëwee insha allahu rabbi ñu defalal ko. mais dama dégg ñu naan tul tamit day umaate de. waaw. sa bos bokk ci wala. mag ñi dañ ko daan moytu waaye du tul yëpp xam nga am na gàllaaj yoo xam ni li ñu àndal ci doole moo bari ba en général waroo koy takk chaque jour lu mel ni am na benn gàllaaj boo xam ni soose yi ñoo ko xam. gàllaaj boobu sawu tukkee jam la tudd. sawu tukkee jam. sawu tukkee jam kooku moom. man ngaa dalal ñett téeméeri sëriñ doo gis koo xam sax nag. waaw ndaxte loolu xam-xamu cosaan la. sawu tukkee jam tey dañ naan la dëkk boo nekk ñaari nit nga am droit defal leen ko. waaw am na gàllaaj yoo xam ne dañ koy liggéey mën nga ko liggéey ci tuway jiitlukaay. am na gàllaaj yoo xam ne mën nga ko liggéey def ko yére yooyu problème moo war a tax nga sol ko mooy tey dañ la doon buntu xatal bëgg laa jàpp pour toroxal la. wala nga am coow lu toll ni àdduna nga bëgg coow loola fay. ñu fayal la ko ci ngay am gàllaaj yooyu. soo ko xasee def moom jeex. jeex c'est fini. waaw sa garabu sa kii gàllaaju tul lu ko yàq. waa xam nga gàllaaj bu nekk am na lu ko yàq. su fekkee wàllu gàllaaju tul fital bi xam nga lan lay bañ. waaw wéq medd. wéq medd. waaw medd moom xanaa ko am jot dëggee dem di ko wéqi nag wala. wéq medd waaw nga fekk xar mu dee ci yoon nga wéq ko ak sa tànk. wala lenn. ngay dugg sa kër. kër gi miir bi dafa am fu daanu. léeg nga jaar ci bunt bi bu la neexee nga jaar ci bunt bi bu la neexee nga tëb miir bi waaye doo bëtt soo bëttee rek gàllaaj gi yàqu. bu bëttee ci xarante yooyu. waaw day yàqu. day yàqu. gàllaaj gi tamit soo bëggee pouvoir am dolleeku dafa am nu ñu koy sarcee. mais ni ñu koy sarcee. duñ ko wax ci média ndax dafa laal sulmaani yu tuuti. te tey boo ko waxoon rek critique yi mën naa bari. critique yi mën naa bari. waaw te loolu laa ciy daw moo tax. léegi fu ñu koy takk moom. gàllaaj ndigg la. gàllaaj ndigg la. gàllaaj ndigg. bu ko nit ki fàtte takk bis boobu dina jàpp wala. déedéet. takk am na nag gàllaaj yoo xam ni mën nga ko def sa yaram kaaraange lay nekk dalay aar ci lépp loo xam ne dafa bëgg a ñëw pour yàqal la. bu nag day ànd ak wuute mooy lépp lu musiba bu bëgg a ñëw yàlla dina la may chance doo fekk musiba wooyo mais am na gàllaaj yoo xam dañ koy takk lu mel ni sawu tukkee jam lu ñuy takk la ndax mag ñi noonu lañu ko daa jëfandikoo. lu mel ni tey gàllaaj dem dikk. am na gàllaaj dem dikk. gàllaaj boo xam ne boo ko takkee foo mën di dem ci àdduna di nga del si jàmm. waaw dee na ci àll ba réer na ci àll ba mukk du am. kon yow mën a gisee même boo doon dox su la daal pont jam la du dàkk. fan lay jaar. man damaa romb lool. billaahi ni ma toog ak yow nii. bu xaw ma bàyyi ma sàbbal te du xaw ma bu ñu tiiree woon fi doon tàkk.
waaw paaka du dugg loolu kay moom ku ma ci rek yow ngay xool beneen solution. mais ay yat paaka du dugg jaasi dugg. yat moom mënoo ko garanti moom. yat man bi ma nekkee daal yat laa doon xeexe. yat nga doon moo tax yat boo ko indee damay xam ne moo koy baaree. waaw bu fekkee yat moom technique bi laay génne. yat moom dama gàllaaj yat mais technique bi laay génne. barke Rasulullah kon daal li mu wax ni nag bay boo ngi Afrique la nekk ku mën a tul bay boo nga tul nit ñi capable nan am nan sañ-sañ bëgguñu ko am teraanga bëgg nañ ko am lu baax ñàkk ko bëgg nañ maanaam li ci dëkk bi nag li ci metti mooy ñi am dañoo bëgg beru ñoom kese continuer di am ñi ñàkk tamit bëgg tamit ngeen di ànd na ñàkk rek bëggul kenn jógee foofu kenn ku ne kii soxlawul wéttal kee soxla wéttal day metti kon sëñ Saliou Kandji tul moom kon daal ñu def ko dugg fa yow kon fi nekk boo romboon agresseur seen biir nga jaar jàll agresseur bi ma romboon su ma leen romboon buñ ma gisee ñoom dañuy siyaar sàkku ñaan siyaar sàkku ñaan waaw man agresseur yeeg policier yi moom sumay xayit lañ chaque jour ma daje ak ñoom ndax man dox ko li nga wax ni danger la di dañ may romb sàkku ñaan dem yéen agresseur yu Cees wala te man agresseur man xam nga agresseur yi muy yor paaka la yor wala jaasi wala fital te man yooyu du ma jàpp yooyu du la jàpp mais nan nun ko nun dafa naan ko ñoom ne du la jàpp ban lay ñaanloo damay daje ak ñoom bu ma daje ak ñoom guddi gi dañ léeg-léeg ñu wax ak man waaw yaar ma xamee wuñu leen sàkku ñaan dañuy sàkku ñaan rek bàyyi ma dem ndax man doxuma ci caaxaan man sañ seex ci leer laay dox ci njariñ laay dox te tooñ ma wóorut waaw bis booba carré ba lekk samay 50 000 dina la ko deseer de dina la ko deseer waaw hôpital moom kay ordonnance million day daal taxaw wallaahi man kay xanaa nga tooñ ma xanaa ma bëgg laa baal dëkk te léeg-léeg bu ma la bëggee baal yàlla day dogal roxaan dañuy lànk waaw parce que sëriñ moom boo gis nga am pouvoir ci wàllu baatin mën a def lu nekk ci wàllu ñaan te ñi ñuy seetaan xam nañ li may wax bu baax xamal ni am na ñu nekk sa ginnaaw. ñaan entreprise la man la ñuy gis. waaye employé ñu ci ginnaaw de. employé ñu ci ginnaaw waaw ñooy lekk barke Rasulullah kon da ngay léeg-léeg da ngay baal ñu ne déet du fi amee. waaw léegi dañuy lànk. dañuy lànk léegi dañuy am na ndeysaan ki ma njëkk mais léegi parfois ñi àggale waxal ba pare li nga bëgg ki ma njëkk a dikk oto. ñu am problème yu métti. ñu bàyyante. nee nañ ma jamono yi yëpp dafa am jafe-jafe kaso ndax problème mu xaalis. te wax nañ ma ni ku mu ameel bor moo ko fa yóbbu te kooku bëri woon na alal lool. bëri woon na alal de. ku ko ne woon fii ak juróom-ñaari at ci kanam di nga am problème mu xaalis du ko gëm. du ko gëm bokk na ko nga doon sa première émission yi. bokkut ak kooku ak naar yi waaw bokkut ak kooku keneen la. kooku moom baal naa ko. baal nga ko. waaw ko sama xeet boobu xuma fu man nekk nag baal naa la waaye war baaxul nag. war baaxul waaw war baaxul. jeex lu tax nga jékki-jékki baal ko te ay temps nga meroon. xam nga léeg-léeg nit def la loo xam ni parce que sëñ Cheikh nit soo demee ba jàppee ko ni nga jàppee sa bopp mu xëy bàyyi la. ci bàyyi goo xam ni leer na la ni ci nafsu bakkenam ak beewte dong ak jéegu ko jëy àdduna jëy rek moo ko teg dalay naqari. te it nga mën koo faj nag. billaahi te la laay waxee. man képp ku ma tooñ. su fekkente ni da nga xew. wala nga nekk ci ndombal tànk. billaahi barki sëñ Tuubaa am na lu ma lay def léegi def ko ci xol nag ñu wàccal moo xam ministre nga moo xam lu ma nekk su ma bëggee fayantoog yow. poste ba nga nekk moom bu may liggéey loolu nga koy ñàkk. barke Rasul kon kay boole ma ci ku ma nar a sonal rek. waaw poste boo nekk poste boo nekk. buñ ko defee léegi dañ lay wàcc. kooku moom amul ma dem te ñëw. kon bàyyi naa la sama su fekkee dañ laa wàcce nga bëgg a yëgaat am na yoon. am na yoon waaw moo tax ku xam loo xamul. da nga koy moytu. mat day moytu. waaw mook tooñ ku la man ñaar yooyu benn wóoru ci. ku xam loo xamul ak tooñ ku la man. waaw tooñ ku la man moom dara si la moom dëgg yàlla Biral sëñ Saliou Kandji soxla nga numéro bi 77 477 478 13 81 77 478 13 81 sëñ Saliou Kandji numéro yi am na WhatsApp mi ci Thiès 77 767 62 90 77 767 62 90 sëñ Saliou Kandji nga xam day defar tulu fetal tulu jaasi xeet yooyu yëpp nga fekk ko ci Thiès dina faral di nekk Dakar da nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp ñu enseigné ak ataaya bi sëñ Saliou Kandji abonné leen ci Tektal TV abonné leen ci Tektal TV ci YouTube bi ku mënul abonné tam bu la neexee nga bind Tektal TV ci YouTube bi bind ko nga ñëwal fii nga jëkk waaw du ñëwul agsi ba ci biir demal jox ko waaw kii mooy kan moom Ousmane kii mooy Ousmane waaw Ousmane original ah. keneen ki mooy benn numéro bi Abdou Khadir. Abdou Khadir rek Ousmane benn numéro bi waaw. bisimilah. ku baax la nag. bisimilah. Penda Fall jël sa wàll
Mami d'enfant Seex Penda dama ko mere dama bàyyi. même man mi dafa maa bàyyi ba gisoo fàtte naa ko sax léegi amatul bayra Penda Fall moo ko aji amatul bayra fàtte naa ko jeena ba jawaata Mami d'enfant Ousseynou Ly kaay leen al kii Ousseynou Ly Allemagne attaaye Sénégal bi ma attaaye ànd ak maam Thierno Badiane muy ñuy problème ñuy naan suñ attaaye muy santaane mu oyof lu ci yoonam merci abonné leen ci Tektal TV Tektal TV ci YouTube bi TEKTAL espace TV bés furus bés cloche bi kum neex nga abonné nag kum neex bul abonné ñun njëriñ la ñu yor domaine bi moom France 24 yabuñu ci BBC yabuñu ci kenn yabuñu ci dañ koo téye miine ba mu dëgër Tektal lu ñor tab bi wute naa ak lu ñu gësam de émission bu def presque lu mat fukki at di gën a yéeg rek ca kaw ca kanam fu ne nag ci àddina bi dina dem sëñ Saliou Kandji war nañ dem sax fu ne defi émission ak moom ci àddina bi ennemi bi fi nekk nii di ko yàq sonal nit ñi bay bëgg a def fatt nit ñi corona. waaw jërëjëf sëñ Cheikh. waaw macha allah corona di feebar bu doy waar. boo xam ni li mu yàq bari na lool. ci àddina bi yëpp. ndax yàlla dogal na waxtaanoon nañ ci. amoon nañ invitation waroon dem France. yaakaar naa 27 mars. waaye corona bi yàqu ko. corona bi yàqu. waaw waaye nag Fallou Der waaw maa ngi ñëw. incha allahu rabbi ñu ngi bàyyi xel suñu dat boobu yàlla na yàlla mottali lépp. kon daal bu koor gi jeexee rek ñu def. waaw fekk corona jóge fi. waaw fekk corona jóge fi beneen bi tamit mooy sëñ Cheikh. waaw. yàlla joxul kenn doole. pour ngay toroxal ñi nga ëpp doole. di leen noggutu. pouvoir bi nañu am yërmande ci askan wi. sëñ Cheikh bay na koo xam ne kontam mu ngi am ay milliards. mën naa toog 1 an boo xam ni du liggéey te du ko tee mën a joxe dépasse. billaay waaye am na benn marché ambulant boo xam ni day xëy dem ci marché bi wuti dépasse soog a mën a indi ci këram ñu taal añ. mu dem wuti waat. am na koo xam ni itam. am na salaire. chaque weer ñu fay ko. kooka warut a sukkandiku ci salaire booba mu am. ndax bu ñu confiné nit ñi ñu toog seen kër. moom dina fayee ko salaire am bu nit ñi génnee dina fayee ko salaire am bu nit ñi génnoo dina fayee ko salaire am léegi comme leer na ko ne am na salaire bu mu mën a fayee location dund ci moom ak njabootam ñeneen ñi nga xam ne dañuy dem liggéeyi pour am luñ yóbbu seen njaboot. am lu ñu fayee location bu bëgg ñu toog seen kër yi bu ñu fa toogee léegi lu ñuy joxe dépasse. day métti de ndeysaan. gis nga nañu rafetal xalaat yi. tey saytu balaa ñuy jëli décision. waaw bala ngaa jël benn décision. ngay xalaat. gis nga fi nga toll wala fi nga nekk bul yaakaar ñëpp fa la nekk. da ngay bàyyi xel ñi nga tane. waaw waaye toog sa rajo wala sa télé rek toog leen seen kër toog leen seen kër. dafa yomb waaye nit ki moom amul salaire bi nga am bu xëyee dem wuti dépasse ah. billaay nañ dawal yërmande. feebar bi am na nañuy sorente nañu takk masque yi. yaa ngi dégg waaye yenn buntu xatal yu miti yi. ak yenn pression yi yenn coono yi mën naa ñàkk. mën naa ñàkk. takk der yi ñu baax lañ ci am réew. parce que réew mu ñu amul. musiba am. waaye ñoom it nañu am yërmande. gis nga ñii ci seen kaw di seen ay kilifa joxuñu leen ab dépasse. yaa ngi dégg li ñuy liggéey seen ñaq la day na leew doom mën nañ cee tedd dimbaliñ ci ñin ci bëgg a dimbali te duñ ci ñaaw. te duñ ci ñaaw toroxal nit baaxul. baaxul waaw. toroxal nit ak di ko torturer ci loo xam ne mënoon naa ñàkk baaxul. bu la yàlla doxee doole da nga koy sant delloo ko njukkal ci am yërmande. jaajëf waaw message boobu moom ñoo koy lancé. léegi nag ñëwal ñu ci ku nekk bitim réew nag teew am liggéey ku nekk bitim réew am problème mu kayit ku nekk bitim réew corona fatt ko ban wàññi ko fa muy liggéeyee xeet boobu daal jafe-jafe extérieur. waaw macha allah xam nga. wàllum bayra bu saf sàpp daal ak ubbeeku waaw. waaw wàllum liggéey képp ku nekk bitim réew am problème mu liggéey yàlla dogal na sax ñoom suñu xarit lañ. parce que man léegi damaa mujj ba audio yi ma yor ci yow ci nit yi sant ak gërëm audio yooyu taay naa ko déglu léegi ndax loolu moo may neex ci sëriñ quoi maanaam nga may envoyé fu nit ñi bëgg ak yow ba mënatuma ko ubbi da ngay envoyé mën a teg lii moo may neex ci kii moo tax moom damay këru numéro de sëriñ bu koy teg ci yoon nii foo ma waxee dama laan la bindal 478 13 81 dama koy këru ndax lan ku koy teg ci yoon laa bëgg comme da nga dinañ ko teg ci yoon ci liggéey bi loolu moom maa ngi la ci sant di la gërëm ci yërmande bi nga am ci ku mënul nga jàppale ko ku man ak na mane
ku ak résultat parce que man tamit bu dee baax rek doon sëriñ ñiiri di baax di dimbali nit ñi non non loolu d'accord ma ci de def résultat 10 personnes bu ñëwoon 8 yi am leen bëgg 2 yi négocier xool mba xam nan lay demee. waaw jërëjëf sëñ Cheikh xam nga wàllu faj. ak ñaan dafa nekk domaine bu sensible. dafa nekk loo xam ni. dafa metti lool. ndeysaan. waaye wàllu faj ak ñaan kenn mënu ma cee génne fi Sénégal. dama profité te dama cee bokk. da nga cee bokk. te li des mooy dàq te mooy gën a yaatu. waaw parce que man problème bi mooy yow da ngay dem ba nit yi te moom tamit gis na am na benn oyof goo xam ne que am na yum dul faj parfois day yebale ne demal ci diw ni mu waxee doy na ma moo tax boo paree ci kayit yi da nga ma ñëwal ci tànk yu metti boo bokkuloon ci sa mbir la nga doole ko ci. waaw xam nga. ñëwoon ci kayit bitim réew bari ku ñëw a am ko. képp koo xam ni bëgg na ay kayit. ci kattanu suñu borom. bu jokkoo ak ñun incha allah dinañ ko ñaanal kayitam yooyu yàlla yombalal ko. te loolu am na ñu bari. ñu ngi ciy liggéeyal. ñu ngi ciy sant suñu borom. ndax leen ci am ci ay résultats dafa bari. macha allah. dama koy faral di wax nag. bu la yàlla mayee 100 xañ la benn da nga koy sant. da nga koy sant. waaw ndax su fekkente ni sax loo yóotu yàlla suñu borom jox la ko bu yàggee war ngaa tiit. war ngaa tiit. waaw léeg-léeg yàlla mën na laa fàttali ni du yow man la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi muy sànni jemburaay yi muy jël xeer yi di sànni yéefar yi di daanu. yàlla daa jékki-jékki ni ko wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha rama ni ko yaay sànni nag ñuy daanu di faatu waaye bu jàpp ne yow la de man la yàlla la. moo tax damaa gis ni ñaan ak dayo bu la ci yàlla jox ndax tey ci wàllu xam-xam ci wàllum garab loo ma laaj ci wàllum garab. ci kattanu suñu borom mën naa la ca tontu. mën nga cee tontu. lépp loo ma laaj dugóor lu muy faj. dugóor. dugóor li muy faj. waaw dafa bari. waaye am na ñu bari dañ koy jëfandikoo ci wàllum kattan. moo tax ñu naan am na sax pays dañu doon naan dugóor mooy doo góor. doo góor dañ naan digóor boo koy naan doo dégg ñu ni la doo góor. doo góor ndax dalay jox sa kattan ba mu doy sëkk. da la koy jox baax na mbante. mbante. baax na loolu. ci wàllu koo xam ne dafa amee jafe-jafe xol. jafe-jafe xol. boo ci tegaat. mbante. mbante. feebar yi gën a baax. ci wàllum siburu. mbante ci la bokk. salguf. mbante baax na lool. ci ko amee tànk yu metti. ku amee tànk yu metti. mbante baax na lool ci ñi nga xam dañoo amee baat bu metti amee daal. waaw maanaam daf koy soulager day tax metti boobu daj. kadd moom li muy faj dafa bari kadd dafay joxe sens. tey reenu kadd am na noo ko doon jënde takk ko. chaque jour sa wërsëg day yokk boo àndee ki nit di wut dara chaque jour dañ naan kii ak am sens ndax loolu yàlla dala koy yombale. waaye kadd néew na xeetu feebar surtout feebar yi nga xam dafa laal ci wàllum xol ak feebar yi nga xam dafa laal ci wàllu pomo yi wala feebar yi nga xam dafa laal ci wàllu sëqat wala feebar yi nga xam dafa laal ci wàllu fat néew na xeetu feebar boo xam ni kadd amu ci solution ndax li mu mën a faj bari gum bari moom kadd. yi nga sëñ Cheikh. garab li ma ci yàlla may ci xam-xam. macha allah dafa bari. wàllum asraar. bala ma ko sax dina am lu ma may nit ñi. waaw bu kéef ko léegi balaa nga koy fàtte. waaw dina am lu ma leen may. tey soo xoolee yow mi nga xam ne dangaa bëgg yàlla yombalal la sa dépasse. waaw boo jëlee taxam mooy firi lekk. boo jëlee. taxam waaw. taxam boo ko multiplier boo ko chiffré mu ngi lay jox 120. 120. téeméer ak ñaar fukk. mooy taxam. famu mooy gémmañ ci arab. famu boo ko chiffré mu ngi la jox 120. 120 waaw soo jëlee turu yàlla yi nga xam ne mooy almakiinu. almakiinu mu ngi la jox 120. moo tax su fekkee da ngaa bëgg yàlla yombalal la ak dund nga di ko am. del sikkar turu yàlla wii di yaa makiinu. yaa makiinu. waaw emola ñaata yoon ak kaaf i. n. yaa makiinu. tur yàlla wi ngay sikkar 129. 129 astafurlah 120. 120 moo jàpp fam mu gi tekki gémmañ. 120 moo jàpp taxam nga xam ni moom mooy firi lekk. lan mooy lekk. lekk fu muy jaar ci gémmañ. ci gémmañ waaw gémmañ 120 la.
gémmiñ 120 la. lekk di 120. da ngay jël tur yàlla wii di makiinu muy 120 nga di ko liggéey chaque jour nga def ko bala ngaa tëdd wala nga di ko def suba ak ngoon. su fekkente ni. boo ko defee ba lekk fu mu jógee moom. yàlla moo la koy yombale chaque jour yàlla dina la tàggatal loo mën a dundee. te doo ci sonn nag. yaa makiinu wa. yaa makiinu wala tamit su fekkee da nga bëgg. ban heure la ko nit ki def tamit. suba gi. ak guddi gi. ak guddi gi. waaw 129. 120. 120. bis bu nekk waaw 120 bu la neexee xam naa sëriñ si dina am ñu jël. waaw waaye bu la neexee su fekkee sa capacité àgg na ci nga mën a dagg xaatim. dagg xaatim nga dagg xawaatim nga sol ko ci. nga boole ko soratu yaasin. nga dugal ko ci xaal. waaw xool lépp lu nit di dundee ci biir kër. nga suul ko ci kër googu wallahi asim kër googu moom tumuranke ci wàllu dund yàlla teggil na leen ko. day nar macha allah. bu fekkente ni da nga nekk sërif bëgg lekk gi gën a neex. da ngay jël turu yàlla wii di yaa xakimu. yaa xakimu. gis nga yaa xakimu boo ko adatee. 78 la lay jox. 78 boo jëloon laxmu gi nga xam ne mooy firi yàpp. mooy viande. viande boo ko jëloon muy laxmu boo ko adatee 178 la lay jox. 78 la lay jox moo tolloo ak turu yàlla wii di yaa xakimu. yaa xakimu moo tax su fekkee da nga bëgg di lekk yu neex ay ginaar ak yu mel noonu. waaw da ngay def yaa makiinu yaa xakimu. yaa makiinu yaa xakimu. yaa makiinu yaa xakimu. ñaata yoon. yaa makiinu 120. waaw. yaa xakimu 78. 78. boo ko sifuree. tey jii nii yaa xakimu yaa makiinu bu la neexee nga def ko benn sifur. benn sifur. nga def lan 120. 120 ak 79. plus 78. 78. waaw mu jox la lim bi mu lay jox nga di ko sikkar chaque jour suba ngoon soo ko defee yàlla dina teggi jafe-jafe. mais nit ñi nag sikkar lu ñuy amee xaalis nag leen gën a soxla xaalis. waaw sikkar luy amee xaalis am na. waaw. waxuma ay 1500 ki 2000 tamit gars ay millions yu takke yu wóor sax. waaw loola. am na. am boobu day joxe ko day ëpp. waaye loolu. ay code la comprendre boobu sa secret la denc ko boobu moom pour gars yi wutul ko seen bopp. waaw xam nga sëñ Cheikh léegi dañuy ñëw nag ci mi-temps Tektal. sëñ Cheikh xam nga secret. waaw. soo déggee ñu naan la secret mooy albaatinu mooy lu nëbb. secret saa bu génnee rek saahir la. waaw saahir te saahir su bari moom du ànd ak baatin. jeex na ko léegi ñëwoon ci mi-temps Tektal nag góor bu munul dara kuy gaaw a yegg koo xam nag dafa nekk mag koo xam ne que bégul ci boppam ci wàllum sëy xeet boobu daal ak kun takk xala xeet yooyu. waaw kuñ takk xala moom wax naa ci ba tàyyi. kooku su ñëwee ci jour bi ñu ko takk xala. jour bi mu ñëw ci man bu ñëwee ci sensé amul xaar ba suba ginnaaw suba. balaa muy génn kër gi moom. waaw wallahi asim kooku moom li ciy dimbale ay nit. bari na lool wàllu kattan gi kooku nit ñi xam nañ ñu ci bu baax. chaque jour ay nit ñëw ñu jox leen garab yi man dem naa ba sax nit ñi li ñuy soxla ci garab yi mënatumaa defar lu ñu toll. ndeysaan ndax loo defar balaa man ñett fan mu jeex. macha allah ñu bay dañu fi ñëw léeg-léeg. waaw boo xee ñu ne seex moo ma yabal. ñu la ciy sant di ci sant yàlla bu baax. macha allah waaw ndax ñoom tamit sawar nañ di ko fi jël si. waaw ndax wàllu kattan suñu mag ñi li taxoon ñu daan mën a nekk ak seen bopp mooy seen dund baaxoon na te it daan nañ fonk di jëfandikoo garab gis nga doomu aadama. li koy faj lépp ak li koy aar. lu ci bare bari yàlla da koy jël làq ko ci biir plante yi. ci biir xob yi ci biir garab yi moo tax kenn waru koo sàggane. yooyu boo leen jëlee xam composé yi. ak jat yi ñu war a àndal nga di ko liggéey insha allahu rabbi yàlla dalay defal jàmm. saa boo soxlaa sa bopp. di nga mën a am li nga bëgg. waaw tànk yu metti nag daaw ko faj léegi nga koy faj lu waral loolu. waaw macha allah xam nga sëñ Cheikh. chaque jour ñu ngi ci ay recherche. di gëstu. lépp loo xam ne dem nañ ba gis ni mën nañ ko boole ci suñu liggéey. te duñ yàqal dara dañ ko ciy boole. ndax damay wax ni chaque jour. kiy mocc bopp nañ ko bàyyee mocc bopp ndax su ma bëggee mocc tànk mocc bopp soo moytul kay mocc bopp du am dépasse. moo tax nekk fépp kenn mënu ko. da ngay nekk fenn rek nga bàyyi ñi des ñu nekk ci leneen. comme yàlla dogal na may nañu xam-xam yu bari yu fasanti ko yu taqali ko. mën nañoo jël leen féetewoo ko bàyyi ñeneen ñu nekk ci leneen te duñ yàqal dara. waaye tànk yu métti képp koo xam ne yaa ngi amee tànk yu métti. ak lu mu la jaaxal muy rhumatisme. muy arthrose lu ci mën di nekk moo xam da ngaa jógi liggéey. moo xam ay rab ñoo dugg sa tànk yi ba tànk yi sonal la moo xam dafa neewi
moo xam lu mu mën a nekk ci kattanu yàlla boo ñëwee incha allah ñu teggal la ko. macha allah asma nag. waaw asma dañ koy traité. kooku moom macha allah résultat yi ñu ciy def dafa bari. ba nii may waxee yow am na ku ñu sonal lool ku nekk ndar ngir bëgg a jot garab gi. waaw asma estomac tamit dañ koy faj. gis nga asma dem nga bay jël pompe bi. boo déggee boo seetaanee émission bi bàyyil pompe bi te seet si ma. waaw bàyyi pompe bi te seet si ma. ci leen kattanu yàlla ma jàqale la ak asma incha allah. à vie gis nga asma. traitement à vie amut. bépp feebar boo gis ci àdduna. traitement yi nag mën nañ gën a gaawante. waaye boo ma seetsee mu fajal la sa asma ba mu taqali ko ak yow nga wér. waaw fu la neex dugal lu la neex lekkal te doo am benn problème. bu la neexee dem ci saxaar car rapide yeeg yëpp daal. wallaahi asim barki sëñ Tuubaa danaa la ko fajal ba mu wér. estomac tamit dama koy faj. estomac lu métti métti. ngay géex di amee ma ba noppi dinaa am lu ma leen ci may léegi. waaw estomac ngay géex mu lay sonal sa digg ginnaaw gi bu doo mën a lekk lu safkaan ñëwal ma jox la garab soxna si na nokkas ba mu saf def da ngay lekk ba mu neex te du la wàññi dara. barke Rasulullah sëñ Saliou Kadji. kon nag hémorroïde ak cité laa lay boolee benn ñu tëj. hémorroïde ak cité ñoom moom. waa hémorroïde ak cité tamit daaw ma ko nungoo faj. waaye ndeysaan chaque jour. ay nit dañuy jaaxle ndax dafa am nit ñoo xam ni ndeysaan am na ñu baax ñu mu bëgg sëñ Cheikh. ndeysaan billaahi damay dem ba yàgg sama yaram day daw. nit ñi am cofeel am na koo xam ne ndeysaan korka maa ngi lay siyaare bu baax bitim réew la jógee. ci man la dal soxnaa mi ñëw ma boole leen ak ku leen defal ay passeport te Tektal TV rek moo ñu boole. Tektal TV tey ñooñu bu ma leen di xool Aline Sow ndeysaan maa ngi lay nuyu bu baax. góor a nan waaw. nu tuddati góor a sekk. maa ngi lay siyaare bu baax ndeysaan ñooñu di ay nit ñu baax Abdourahmane Gaye nekk fële ñëw na mu ngi ndar. waaw ñooñu di ay maanaam nit ñu baax ñoo xam ni. ñaan moo leen boole Jaafara Diop France. da ngay dem ba da ngay am kersa. mbokk dugg da ngay def am kersa juum. wala def erreur ndax ñoom ni ñuy sonneeg ni ñu lay bëggee. macha allah waaw ñooñu dañuy dem ba ñoom lépp lu leen jaaxal ci xeetu feebar boo nee leen du ma ko faj dañuy jaaxle. ndeysaan ndax li nga leen di jox ni mu leen di doyee. pour ñu gis ku leen convaincre noonu day xaw a jafe. macha allah ba tax na garabu ndoxu siti léegi am na fi. garabu hémorroïde am na fi ñi nga xam ne tamit. xaw ma foo leen ko teg xaw ma ndoxu siti dem nañ ba seen ndox jeex na amatuñ ndox. waaw dañuy pomper rek te ndox du génn maa ngi jégalu. waaw ñooñu tamit ma seet incha allah. indil leen ndox ba mu ñëw bu soobee yàlla ci air bi quoi. waaw kon bu ñëwee bëgg. waaw dégg ngeen ko sëñ Saliou Kadji léegi waxtu beeru dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm émission bi neex na doyalum quoi dinañ ñëwaat. macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm. di wax ni gën nañoo def émission. waaye déplacement yu bari. ndax man dama nekk nit koo xam ni. léeg-léeg damay ne ci ay samay mbiri bopp. nekk ci àll bi xoolaat àll bi ak garab yi ndax léeg-léeg boo toppee taax gi topp nit ñi ak xaalis bi day dem ba dalay fàtteloo. ni da nga war a dem xooli àll bi xool garab yi. gën a xóotal sa xam-xam. gën a defar garab yi. parce que yaakaar dafa fort. loolu moo taxoon ñu gëj a def émission. waaye maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. di rafetlu sa liggéey yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. di sant ka gërëm mbooleem képp ku ñuy seetaan. di sant bu baax ak gërëm ñi ma àndal ci liggéey bi. muy sama soxna. muy sama secrétaire. muy kii bind wax dëgg yàlla liggéey bi métti na waaye maa ngi leen di masawu coono. di ñaan suñu borom fay leen yiw. ndax coono bi ngeen di sonn ci nit ñi. nit ñi mënu leen ko fay. di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam kooku mooy sëñ Saliou Kadji nga xam ne que këram sax doo fi lekk suppu kànja maanaam lekk yu bakkane lay am doon nit boo xam day kaf ree bëgge ba pare di am résultat am yërmande kon. yàlla na ko yàlla gën a jàppale bu baax a baax di jaajëfal tamit kii di xëri Sarr ak Awa Diop seen borom kër Ousmane Jaxate ñoom ñu ngi ci Tiwaawan ak Ndey Jaxate doomam Moustapha Diop borom këram Amadou Diop ci Tiwaawan ak ñaana Jaxate bu demee nekk ca kër ga foofu ci Tiwaawan sama yaay soxna Faat Jaxate moo leen di nuyu foofu daal bu baax a baax di jaajëfal tamit ki ma habillé di Marème Gueye nekk ci Liberté 4 en face clinique Sifa Liberté 4 en face Sifa clinique Sifa Marème Gueye nekk fa Marème Gueye bu Allemagne yépp xaritu Matar laay 77 Baye Rems la tudd nag Baye Rems lu rafet lay ñaw wuy góor gi jigéen 77 638 48 38 77 638 48 38 même parfois boo amee loo bëgg a yóbbu Allemagne tamit même moom mii nii mën na nekk
waaw ngeen bàyyi ko xel bu baax a bàyyi rems moo ñaw yi yëpp baax a baax Marème Gueye di ko baax jaajëfal leen Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Mami d'enfant France Serfal Espagne ñëpp gërëm na leen Sidi Ndiaye Italie yoon bu mujj ci biir émission bi numéro sëñ Saliou Kandji 77 478 13 81 77 478 13 81 beneen bi 77 767 62 90 77 767 62 90 sëñ Saliou Kandji nekk ci Thiès quartier Léona nga fekk ko dis ko soxla lu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Gawsu Sow Petit Sow nekk ci bu Thiès Baye Ma Samba Diop nekk ci bu Darkele Mame Thierno Badiane àndoon ak ñoom xarmat nekk fi soxna Ma Diop réalisation tegtal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraa nga dakk jaajëf sëñ Saliou